abonné téléspectateur Foot Galsen 10 dal leen ak jàmm ci journal bi ñuy jagleel mercato gaynde yi. ñi tàmbalee ko fële ci Angleterre foofu doomu Sénégal boobu di Edouard Mendy daanaka signé na ak waa Chelsea bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yooyu di waa Daily Telegraph. ba léegi bu ñu sukkandikoo ci seen xibaar waa Chelsea nar nañ jëndee Edouard Mendy lu toll ci 28 millions d'euros ñaar fukk ak juróom-ñetti millions. loolu nag nar a doon xaalis bu takku ci clubam Stade Rennais bi ko jëndee woon ñeenti millions rek ci atub 2019 jëlee woon ko fële ca Stade de Reims. li wóor ba wóor mooy transfert bi officiel agul antoogul dinañ taaxirlu ay fan yu néew pour am luñ ci gën a leer. ñi desandi ba léegi fële ci Angleterre foofu Famara Diédhiou ginnaaw bi mu defee saison bu mucc ayib ak clubam Bristol City dugal fa lu toll fukk ak ñeenti but ay club yu bari Europe soxla nañ ko. waa footmercato.net ñi ngi yëgal ne France Dijon daf ko bëgg a jënd ci mercato bii. waa Dijon nag seen attaquant cap-verdien boobu di Julio Tavares day waaj a dem Arabie Saoudite te bëgguñ ko remplacer keneen ku dul doomu Sénégal boobu di Famara Diédhiou. ci fàttali rek Famara Diédhiou jot na football championnat bu France ak Clermont deuxième division ak Angers première division. contrat am ak Bristol 2021 lay jeex benn at rek a ci des loolu doon sax lu mën a yombal transfert bi lee. ñi jeexalee journal bi Turquie foofu doomu Sénégal boobu di Ibrahima Baldé toll ci fanweeri at ak benn signé na club bu deuxième division Giresunspor moom nag ci benn club bu deuxième division Espagne Real Oviedo la jógee. contrat am dafa jeex mu daal di signé gratuitement ak Giresunspor mais clubam bu bees bi Giresunspor waxul ñaata at la fa signé. ci noonu lañ ndar keppee journal bi ñuy jagleel mercato gaynde yi di leen jox dig daje ci ay fan yu néew pour yeneeni épisode bu leen fàtte nag di abonné wu ci Foot Galsen Wolof pour que vidéo bu génn ngeen mën ko seetaan.